alhamdulillah may sant yàlla julli ci rasul xayri xalqilaay yaay gën gi mbindeef Muhammadu rasul alhamdulillah may sant yàlla julli ci rasul xayri xalqilaay yaay gën gi mbindeef Muhammadu rasul alhamdulillah may sant yàlla julli ci rasul xayri xalqilaay yaay gën gi mbindeef Muhammadu rasul alhamdulillah may sant yàlla julli ci rasul xayri xalqilaay yaay gën gi mbindeef Muhammadu rasul mu nga judd Makka fiiru Madina Muhammadu rasul xayru xalqilaay alim min sarri seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñuy seetaan seen chaîne bi di Albichri TV wax nañ leen ko ni leen ko yàgg a waxee ñoo ngi fii tey ci Koungheul tombeeg 31 janvier 2026 31 janvier 2026 mbokk yi buñ ko waxee suñu xel day dem ci bëccëgu nabi bi nga xam ne ñu ngi koy fas yéene amal fii ci journée bi yëpp ki koy amal di suñu góor googu suñu sëriñ suñu wasila muy Serigne El Hadj Malick Cissé mbokk yi ñoo ngi fii ci suba si fa tabarakallahu jàng alquran bi tàmbale na bu ko defee léegi dañuy ànd ak yéen jël li nga xam ne mooy jàng alquran bi ak li nga xam ne fa tabarakallahu moo fi tukkee ci ay kaddu nga xam ne mooy yor-yoru bëccëgu nabi bi kon mbokk yi ñoo ngi fi en direct ci Koungheul 31 janvier 2026 di woote boo xam ne Serigne El Hadj Malick Cissé woote woon na ko muy bëccëgu nabi nga xam ne bés bi bés yonent sallallahu alayhi wa sallam la bés la boo xam ne lii rek firnde na si alquran bi nga xam ne commencé nañ ko ni di ko ci jàng fa tabarakallahu nga xam ne dara melu ni alquran waaye imam ratib Moustapha Diop teew na imam Jakaay Murid teew na mboolem mu xaddam yi mboolem nitu diine yi nga xam ne ñu ngi ci biir Koungheul nekk ci ay tarixa yu wuute ñoom ñëpp fa tabarakallahu ñoo ngi fi kon mbokk yi léegi dañuy ànd ak yéen dugg ci biir tànt bi ànd ak fa tabarakallahu ñi nga xam ne ñooy jàng alquran bi ak xadmu bi ak waxtaan yi nga xam ne na fi jibee kon mbokk yi ñu ngi leen di sant baax di leen gërëm Albichri TV fii ci Koungheul seen bëccëgu nabi 31 janvier 2026 en direct fii ci Koungheul wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu muy Serigne Moustapha ak Serigne Mor si Baye Dame ak mu bi ñu ngi waaje jàng xatmu bi dañoo am ay mbokk yoo xam ne suñu mbokku deret lañ am mbokki pas-pas am mbokk ci pas-pas yi ñooñu nag mu ne ñooñu nag ñi ci génn àdduna ñëpp nag yàlla dogal ñu jiitu mbooleem koo xam ne Alaaji Alioune Diop moo la njabootee mbooleem koo xam ne suñu maam Alaaji Alioune Diop moo la njabootee ci góor ci jigéen boo faatoo yéene waale nañ la ci kaamil bi mbooleem koo xam ne dafa bokk suñu maam Dumbe Njaay ci famille maam Dumbe Njaay góor ña jigéen ña ku ci faatu yéene nañ la ko waaye am mbokk yu nekkaloon fii Koungheul itam nag ku ñuy wax Mamadou Samba Diallo mu nekkoon poste de santé bu Arafa daaw ci bis bii ñëw na seet si ma ñu am lu ñu waxtaanee pour bu bis bi del si waatee yàlla dogalut loola mu fekkee ko kon kooku danañ ko ci ñaanal yàlla kon kooku faaw ñu fàttali ko ci kóllëre googu ñaanal ko Alaaji Njaay mu Sëriñ Baara di rakk ci Papa Njaay moom it danañ ko ci ñaanal yàlla soxna Fanta Sall nga xam ne jumaa ji gën a mag Koungheul li ko sëriñ moo di waxe wala jumaa ji fi njëkk boobu moom moo ko tabaxaat moo ko yeesalaat suñ borom moom ko ak yeneen jumaa nag kon war nañ koo tudd fàttaliku ko ndax bis bii mos nañ ko koo tuddee Souleymane Jimbi Gajaga sëtu ma Yaasin la waaye bis bii daf ci amoon pas-pas daan ci sonn lool suñ borom moom ko te awma lu ma ko mën a defal lu dul woo bokk yi
woo bokk yi ñu ñaanal ko yàlla ñaanal ko yàlla njéggal fa mu nekk jéggal fa mu nekk ndax moom lañ fa soxla soxna Asi Wañ soxna Asi Wañ mu nga njaareem ma nga ñaare suma wëlëre la woon wóolala dem loolu bëgg lu baax rek moo ñu boole woon loolu lu baax rek moo leen moom mu faatu woon moom it bu faatoo ñu bëgg ko cee boole bu ko boole ci ñaar yi ki ma koy tëjee nag fi mu koy tëjee mooy suma doomi bopp muy doomi boppam Mamadou Lamarana Diallo Mamadou Lamarana Diallo maak baayam moo bàyyam 1987 lañ xamante 1987 lañ xamante bi ñu demee armée bi ñu demee armée xale bi mu faatoo xale bi mu faatoo baayam dafa feebar nekk Italie bàyyam dafa feebar nekk Italie daf ma woo daf ko woo ne ma ne ko man de mënumaa ñëw moom de mënut a ñëw te jaaxle naa te jaaxle na ma ne ko ma ne ko danaa teew danaa teew teewaaleel la teewaaleel la taxawu ko taxawu ko loo waroon a def loo waroon a def ak li ma waroon def ak li mu waroon a def ma jéem lépp def ko ma jéem a def ko kooku nag mooy juróom-benneel bi kooku mooy juróom-benneel bi ma sant Serigne Moustapha mu ne mu ngi sant maam Serigne Moustapha mii ndax naru la ñëw Koungheul ndax nar loolu ñëw Koungheul bis bee ko tax a ñëw bii moo ko tax a ñëw suma nijaay la nijaayam la suma xarit la xaritam la dañuy diisoo ci lu bëri dafay diisoo moom ci lu bëri bëri am ci man cofeel lool am ci moom cofeel lool ma nit ma fonk ko lool moom it mu fonk ko lool lim moom ma jox ko ko lim moom mu jox ko ko moom it lim ma war a jox mu jox ma ko moom it lim ko war a jox mu jox maa ngi koy seedeel Koungheul yëpp mu ngi koy seedeel waa Koungheul yëpp su ma jooyul bàyyi su jooyu bàyyi jooyu ma yaay jooyu yaay moom moo tax yàlla démb nii la wax man bi ma amee fukki at mu ne ndax moom bi ma amee fukki at la suma baay gaañu la bàyyi génn àdduna ma am fukki at ak juróom-benn am fukki at ak juróom-benn suma yaay génn àdduna yaay génn àdduna aw ma mag ju jigéen amul mag ju jigéen aw ma rakk ju jigéen amul rakk ju jigéen ay góor rek lañ woon ay góor la ñëw ma def ñaar fukki at mu def ñaar fukki at kenn ka gaañu kenn ka gaañu ma def ñaar fukki at ak ñaar mu def ñaar fukki at ak ñaar keneen ka gaañu kenn ka gaañu ma def si man ak kenn mu def si moom ak suñu baay Mouhamadou Lamine muy Mouhamadou Lamine mii muy Mouhamadou Lamine mii kon ñoon su ma tumarankewul mu ne comme su tumurankewul su ma demut ci xàll bi su demul ci àll bi su ma tegul su ma një su ma tegul su ma njël yàlla ak Moustapha Diop mii la ak Baye Moustapha Diop mii wax gi ma koy wax nag wax ji koy wax nag waxu sant yàlla la waxu sant yàlla wa amaa bi nuhmati rabbika fa hadis bi ni'mati rabbika fa hadis sant yàlla rek laa ci jublu sant yàlla rek la ci jublu ndax moomu suma bakkan bi ndax moomu bakkanam te war naa wax lii war naa wax lii war naa koo seedee lii war na koo seedee lii santee ko yàlla santee ko yàlla xaw ma xamul bii di ñëw bii di ñëw ndax dana ma fi fekk yàlla la fi fekk waaye su ma fi fekkee waaye su ko fi fekkee mbokk yi xam ne bokk yi xam ne lii laa séq ak Serigne Moustapha lii la seetal suñu maam Serigne Moustapha maa ngi gërëm ñëpp nag mu ngi gërëm ñëpp di gërëm Serigne Mor di gërëm Serigne Mor suñu doomi bàjjan la suñu doomi bàjjen la waaye Serigne Mor ku bëgg mbokk la waaye Serigne Mor ku bëgg mbokk ku la mën a xormaal nit la ku gën a xormaat nit ku la mën a yëkkati nit la ku mën a yëkkati nit ku la mën a góorloo nit la ku mën a góorgóorlu loolu nit la heure boo ñëwee ci moom boo ñëwee ci moom mu ñaax la mu ñaax la wan la ne li nga ne wala la li nga ne da ngaa war a takkaayuwaat da nga war a takkaayu kon waat Serigne Mor kon Serigne Mor si Demba yal na yàlla yokku fan wi yal na yàlla moo ko fan yokku wér gi yokku wér gi yokku kattan gi yokku kattan gi yaa ngi njabootu maam Maxtaar Penda si yëpp ak sa rakk ak say rak Serigne Abdou Serigne Abdou ak mbooloom mii nga xam ne ak mbooloo mii nga xam ne ñoo bokk ñoo bokk ci maam Maxtaar Penda Maam Maxtaar Penda ñëpp ziyaare naa leen ñëpp ziyaare naa su ma ko tuddee rek su ko tuddee sëñ Abdoulaye duggaale Abdoulaye Dugaale ci maam Maxtaar Penda si Maam Maxtaar Penda gërëm nañ ñëpp mu ne gërëm nañ ñëpp Serigne Moustapha ci góor ak jigéen ñëpp gërëm nañ kàddu yii Alaaji Maam Moustapha mënuma ko woon ñàkk a wax lii mënu ko woon ñàkk a wax maa ngi sant samay bokki bopp mu ne mu ngi sant mbokki boppam ñi ma bokkal Alaaji Aline Diop ñi mbokk ak Maam Alaaji Aline Diop ak ñi ma bokkal suma néeg baay bi ak ñu bokkal ci nekk baayam xam naa nag xam na nag njóobeen dañoo fiir ba dañoo fiir ba boo bokkee ñoom boo bokkee ak ñoom dañuy lay laawaale dañu lay daawal ndax man ku ma ci nuyu sax ndax comme ci lay sax doo mën na nga wax Jo Cissé du ko na ko wax Cissé Jóob nga may wax waaye nag Cissé nga sant waaye man Cissé laa sant nag jërëjëf kon sant naa samay bokk yi sant Cissé bokk yi sant Cissé sant bokk yi sant Jóob yi sant Diop sant taalibe yi fi daje yëpp taalibe yi fi daje yëpp suma mag Mouhamadou Lamine mu ne magam suñu baay Mouhamadou Lamine génn nee na nee na kaamil bi kaamel bi barkeeloo na ci barkeeloo na ci fukki junne fukki junne ak ñeent ak ñeent ñu teg ko ci loxo taalibe yi jox ko ci loxo taalibe yi xeeb ko nag xeeb ko lool ndax buñ sañoon ndax buñ sañoon taalibe bu ne taalibe bu ne dañ lay fekk fi nga ne dañ lay fekk fi yëkkati ombal ak jox la waaye xam ngeen ne waaye xam ngeen ne yalwaankat yalwaankat la muy am du bëri la muy am du bëri waaye ngeen jéggal ma rek waaye ñu jéggal ko xam ne am naa yéene ci ñëpp xam ne am na yéene ci ñoom sant naa ñëpp sant na ñëpp ñeneen ñi nga xam ne ñeneen ñi nga xam ne ay kàddu lañ war a séq ay kàddu lañ war a seq buñ fa dajee buñ fi dajee bu préfet ñëwee bu préfet ñëwee danañ ko séq incha allah maa ngi sant ñëpp mu ngi seq sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm ñëpp jox Serigne Moustapha di jox Serigne Mouhamadou bu Moustapha fekkee Serigne Mor bu su fekkee Serigne Mor amu ci ñaari kàddu amul si ñaari balaay Serigne Moussa sañ bi di jàng xatmu balaa ñooy jàng kàddu ñu jox Serigne Mor bi ne kilifaam bu baax bi di Alaaji Mouhamadou Moustapha Diop ne ci kàddu yi rafet yi mu wax ne nit lu mu am rek lay joxe ab mbaaxam moo toll noonu waaye moom
sagu dëkk bi la sagu diine ji la sagu mbokk gi la te lii mu def nii lu rëy ci ñun la ndax xam nañ ne bët mën na xool lu ko neexul waaye tànk fu mu dem borom moo ko fa yóbbu nee sagal mbokk gi ak rafetal diine ji moo tax mu ñëw fii tey wax yu rafet yi mu wax nee nit ku ne lu mu am lay wax nee Alaaji Malick Cissé nee ñu gën koo xam ci Alaaji Xàcc wax dëgg yàlla sagal nga dëkk bi sagal nga diine ji sagal nga bokk gi ndax lii tegtale ne fu baax nga bokk ne ku bokk sunu maam Alaaji Alioune Diop bu taxawalee lu mel nii jërëjëf rek lañ la war a wax ndax itam lu jigee ci tàgg su naawut jaaxale ay mbokkam ne mbaax moom mbaax rek la def nga lu rafet defal nga ko ñëpp ne ñu ngi lay sant ndax itam da ngaa neex a àndal da nga am jom te bëgg sak ne kooku dafay neex a àndal ne kon ñu ngi lay sant bu baax ndax ñoom ñaari taxawaay lañ am ci yow moom ne jarbaatam nga ne doomu nijaayam nga ne kon yow jarbaatam nga waaye sangam nga tamit waaye yëpp matal nga ko ne ñu ngi lay sant bu baax ne li nga wax si sa nijaay ju baax ji mooy lu war nit suñ la defalee lu baax da ngay wax ñu dégg nga wéet ñaanal ko yàlla ndax yàlla wax si alxuraan wala taktumu bu leen nëbbu sahaadata mbaax wala taktumu bu leen nëbbu sahaadata njekk waman taktuma képp kii nëbbu njekk waman yaktuma képp kii nëbbu njekk wala teraanga fa innahu aasimu xalbi moom dafa añaan nit bu añaanul soo ko defee lu baax da koy gërëm nga dégg nga bu wéetee ñaanal la yàlla ne sunu baay Mourou Moustapha Mbacké radiyallahu anhu dañ ne ko am nga noonu mu ne kenn rek la yaakaar na mooy noonam koo xam ne lu ma ko defal du ko wane du ko wax ku ne ma sa noonu la du ma ko wéet ne nit ku baax du nëbb jëf jërëjëf rafetal nga yal na yàlla rafetal ne ñi fi ñëw itam seen bopp ngeen fi ñëwoon ndax dañu wax ne topp yàlla ak jaamu yàlla duñ benn topp yàlla payu yàlla jaamu yàlla ngërëmal yàlla ne lii mooy topp yàlla mooy jaamu yàlla ne jotaay yi yàlla amul soxla bëggul ndimbal jotaay yi temps mort la temps mort prolongation moo ci topp yàlla na ci yàlla boole jotaay bi ne jotaay bi yàgg na wax yi mu wax ñëpp la ko waxal lii nga def ñëpp nga ko defal ndax itam ne Mawlana Ba Ibrahima Niass dafi ñëw fii ci Koungheul 1945 mu wax ak wóllëreem Baye Alaaji Daam Si na ko daam mu ne ko labbayka mu dafa am lu ñu waxtaane dama la bëgg a waxal ne la taalibe gi jeex na xarit gi yàqu na mbokk gi jaxasoo na xam nga lu fi des yitte man Cheikh Ibrahima Niass lépp lu yitte di maye dinaa ko am mu ne kon nag lii nag yitte la yitte nag ne ndax maam Cheikh Seydi Hadji Malick waa Laayeen dañ koy jàpp ba ci oom dañuy raxas seen tànk ba ci oom mu ne bu ñëpp defoon noonu tiim jeex ci réew mi waaye itam lii ngay def bu ko ñëpp defoon po mi jeex ci dëkk bi ne kon nag jërëjëf yàlla leen fekkee déwén te rafet fekkee jox na ma ceeb bu doy jox na ko ceeb bu doy duuma ku ko yuutu sax wala nag di ko yàkkamti doowut ku koy yuutu wala mu koy yàkkamti waaye gis naa ne fu ñu dajee lim doon xam na ko man xam naa ko li mu doon xam na ko moom it xam na li mu doon te day bëgg a ci bosam jox ma ko te day bëgg a wàcc cëram jox ko moom du ma ko nangu nag du ko nangu nag mu ne ceeb bi may jox ceeb bi mu koy jox moom laa koy jox moom la koy delloo te kër sëñ Babacar Si ndax kër sëñ Babacar Si kër Maodo ko laal kër Maodo ko laal te man fa laa jàngee te moom fa la jàngee
jox nañ ma itam manasib bi Alaaji Alin Jóob amoon jox nañ ko wàccuwaay bi maam Alhaaji Ali Jóob amoon. ndax ñetti lijaasa la ma Mansour jox ndax ñetti ijaasa lañ ko jox. benn bi Seydi Haaji Malick la benn bi ijaasa Seydi Alhaaji Malick la. tampon moo ca nekk tampon la moo fa nekk. benn bi sëñ Babacar a ca nekk benn bi ijaasa Serigne Babacar Si moo ca nekk. benn bi sëñ Mansour a ca nekk benn bi ijaasa Serigne Mansour la. kon man moom jiital ma fenn ci kër Seydi Haaji Malick jiitalul fenn fudul kër maam Alhaaji Seydi Malick. ci sama bopp ci boppam ak ci keneen ak ci keneen. kon loolu moom ma see wan kon wàccuwaay boobu mu ko teg. gis naa ko gis na ko. loolu laa ne woon loolu la ne woon. danaa ko wax dana ko jotal. jërëjëf jërëjëf. yal na ngeen fi bokk yàgg. waaw kay auzu billah من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ليف لام ميم ذلك الكتاب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالخير ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس أبي المتي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار عظيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ارحمنا وارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعل لنا حجة يوم الدين وارفعنا بما سرعت في من الآيات وصرفنا في بما سرعت من الآيات وذكرنا بما دربت فيه من المسؤولات وكفر بالتلاوة النسيئات إنك مجيب الدعاء اللهم تقبل منا قرن القرآن وتجاوزنا ما كان في التلاوة من السحر ونسيان ونسيان أو توريف أو تقديم أو تقرير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على خير ما أنت أو كسل أو شيخ اللسان أو قول بخير وقل أو قام بخير وقل أو إنسان بخير ويهاب واكتب منا على التمام والكمال والمحاسب من كل إرهاب وارزقنا فضل من قرأه مؤلل كما الأهلاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبسادة والأمان ولا تغفر لنا بسد والسقاوة والدلال والتقوى والنبينا قل النايا منا من قبل الكسلان وأمنا من عصب القلب وسؤال المنكر ونكر ومن أكل دينا وبيض وجوهنا يوم بس واغفر خابنا من الجيرة ويمن كتابنا ويسير حسابنا وسقط مثلنا بلا سرنات وثبت أقدامنا وانصرنا على صراط على صراط والحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسكنا في وسط الجنان وارزقنا جاه سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام أكرمنا بلقاك يا الديان اجعل القرآن أسم ربيع قلوبنا وجل أحساننا وسابقنا وقائدنا وساقنا إلى الجنة وإلى نعم اللهم اجعل أنيسنا في الوحدة
ومصاحبنا في ومثلنا في الظلم ودليلنا في الخير ومنقذنا في الفتنة وعزمنا به من الزيغ والأحبال وكيد الأعداء يا رحيم. اللهم اختم بسعادة آجالنا وحق بزيادة آمالنا واقرن بعافية قدونا وآسالنا واجعل إلى رحمتك مسيرنا ومآلنا واكتب سجال عفوك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل أخلاق سادنا وثقة بك سهرنا واحتقارنا وأمين من الجهل وأخذ بلادنا وسائر بلاد المسلمين آمين يا رب العالمين. اللهم بلغ صواب ما أخرجنا ونور ما تلونا بروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام وإلى أرواح آبائي وأمهاتي وأصحابي وأصحاب زراعة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وإلى آبائنا وأمهاتنا وإخواننا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء من والأموات أجمعين محمدا وإلى أرواح جميع المسلمات والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح النبيين وإمام المرسلين الحق. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار عظيم. اللهم يا رب اجعل ثواب هذه الصلاة أعطيته لكل من له علينا تابع أو حق أو دين أو مسلم يطالبنا به يوم القيامة من بين يديك من خروجنا من بر أمنا إلى مسخرنا في تراب. اللهم يا رب فتقبل منا وعلى أصحابه لم يحتسبون على قدر إحساسهم في تبعات والحقوق والظلمات والدين إنك على كل شيء قدير. دعوهم فيها سبحانك اللهم وتعالى فيها سلام لا آخر دعوهم أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب. صلاة الفاتحة. فاتحة صلاة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم قل ولا الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق حق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم amiin yaa rabbi. nekk rek mu ñëw teewee si bis bi ndax bis bi bisu yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam la lu ci nit def rek nga jàpp ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la ko defal. kon ñu maa ngi woowaat ñëpp rek ne tey la bis bi tey la samedi 31 ci kàttanu yàlla lañ ko waxee woon tolloo fukki fan ak benn ci Shahban ñu ngi woon ñëpp ci bis bëccëgu yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam bu 3 heures ñëpp ñëw fekkee jotaay bi ñu bokk waxtaane yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. ma santaale itam bu baax télévision yi fi teew yëpp Al Bouchayri TV xam naa ne yeneen yi ñu ngi ñëw waaye yegg seeguñ ñoom Firi Info ñooñu wala ak ñoom Makhtar Sarr bu xabaaru Bambuk ak ñoom Dramé ñoom it ñu ngi ñëw yegg seeguñ waaye maa ngi sant ñëpp maa ngi woo daal mbokki Koungheul yëpp ñuy dégg rajo Koungheul yëpp maa ngi leen di woo ne leen bëccëg bi commencé na képp ku foo ay toll rek te nga bëgg lu baax ñu ngi lay woo lillahi wala rasul yi ñu ngi lay woo ngir yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam te di xam ne bis bi bisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. maa ngi gërëm ñëpp maa ngi sant ñëpp di jox rendez-vous ci nit ñi ci kanam tuuti bu ñu demee ci beneen jotaay insha Allah taala maa ngi gërëm. alhamdulillah may sant yàlla julli ci rasul xayri xalqi